dañ la baab ndaje bu mag nag bu nga xam ne. dañ la baab. dañ naa baab xam nga ndekete affaire yi ay calcul la quoi xam nga li Fabrice doon wax en politique gars yi dañ lay jaar si suuf ndekete. ne la non bu dugg ci lii xam nga xaaral am na leneen truc. ndekete yoo damm nañ ca dugg bu yàgg. maa la wax li jaar nañ ca kaw bu yàgg. alors beneen ndaje bu mag la nag bu nga xam ne demee dafay am fii si Grand Théâtre. mu ngi si jël sax ku ñuy wax Babacar. donc Babacar Sarr muy ndaje bu am solo xam nga la moo tax mu am solo adjoint maire yi. defuñu ko pour diirante mbagg. ak yii di maire yi. mais au moins dañ bëgg ñu xoolaat ñoom seen i conditions. anam nga ñuy liggéeyee. parce que nag lu ci ëpp boo bëggee dégg dëgg. adjoint maire yi ñoo koy liggéey. maire yi amuñu jot. yenn mu nekk benn maire boo xam dafa am casquette politique. amuñu jot. dañuy délégué seen signature nekk seen i yitte. ñoom nag defuñu ko pour diirante mbagg ak maire yi mais ñu xam ne peut-être pour lu suqali seen i gox moo ko tax a jóg. parce que gox bu si nekk équipe municipale bi ñoom ñooy liggéey du maire bi sax mën nañu wax ne équipe municipale bi ñooy liggéey mais dina si baax mu am ñoo xam ne dañoo disponible. nekk ci service su population bi. donc adjoint maire nag loolu moo leen tax a jóg nee nañu nag lépp 2000. dinañ fa daje suba ca Grand Théâtre mu di am solo dinaa fa dem yëndu xool ndax nag. en tant que journaliste wala en tant que conseiller. nga adjoint maire bi bu ñu la waxee seen ay conditions. wallaahi yi ñuy demee. dafay xew da ngay yéemu. parce que comme ni ko ma Mbaye waxee maire yu bëri newuñu fa. ñu bëri peut-être wala bokk seen jot mayu leen. ñuy toog tout le temps ci mairie bi di fa nekk et cetera mais bien vrai que nag am na ñoo xam ne soxlawuñu sax audience booy fëgg seen bureau ñu naan la entrée. loolu moom bëri na fi. et je pense justement à mon maire Augustin Tine que je salue au passage et qui fait un excellent boulot également à Fandène avec tous ses collaborateurs. mais am naa remerciement particulier boo xam ne war naa ko defal peut-être ce sera pour plus tard. parce que daf ma jàppale ci lu bëri nag. waaw daf ma jàppale ci lu bëri et toujours dans la discrétion. mais adjoint au maire yi. bu ñu la waxee par exemple bon dëkk yi mel ni Dakar les grandes agglomérations tane na mais boo demee ci yenn communes entre guillemets rurales yi nekk ci àll bi mais les adjoints maires ils font des distances énormes ñenn ñi amuñu moyen de location ñenn ñi dañuy peut-être louer Jakarta ñenn ñi peut-être dañuy yëg saret pour mën a dem à la mairie wala lijjanti yenn soxla askan wi te maître Babacar Sarr mi ngay wax le président du comité scientifique de ce collectif des adjoints au maire ou des maires adjoints il t'explique que yow en tant qu'adjoint au maire chauffeuru mairie bi waaw bu ngeen àndee fayee ko ji trésor boo yeggee moo lay ëppale alors donc kii bale bu ngeen àndee trésor fayee ko ji moo lay ëppale alors que yu bëri ñoom ñoo koy def ñoo koy liggéey yu bëri délégation seen loxo la nekk ñoo koy gérer représentation bu amee dañu ne adjoint au maire demal te yenn saa yi duñ la jox paas ngénte yi ñoo fay ne boo teewee di nga xaw a jaaw jomba ñaaw tuuti nga génnee joxe dëj bu amee na ma yàlla jéggal yow la ñuy délégué yu bëri yow tu es toujours au contact de la population alors que ñoom seen traitement seen statut demewul noonu. war nañ ko revoir. te boo xoolee ils sont ma mbay mu ngi ko wax plus de 2023 exactement. sur boo ko comparé ak le nombre de maires qu'il y a au Sénégal mais les adjoints aux maires font 3 fois plus. Donc il y a tout un enjeu autour de la rencontre de demain ou au moins autour de ce collectif des maires adjoints opposition comme pouvoir ñoom ñëpp xam nañu ne. il faut que ñu booloo. mais li ci important mooy xëy na jéggi nañu wàllu politique. Ils se disent que ñoom dañoo am wàll ñoom ak maire yi kenn mënu leen xaajale il faut ñu ànd liggéeyandoo donc c'est pas une dualité de confrontation mais également que politique bi d'accord ku ci nekk am nga foofu far mais quand il s'agit d'être au service de la population on parle de développement point. Très bien loolu moo leen tax a jóg amul kii fii la bokk opposition la bokk kii pouvoir la bokk mais jar nañoo yërëm de jar nañoo yërëm loolu taxu leen jóg li leen tax a jóg moo di ñu jàppale leen ñu liggéey ngir gox ba parce que liggéey bi yëpp seen loxo la tegu ñu nga si gis commune yoo xam ne maire ba moom dafa jàpp benn jour yaay jënd ordonnance yaay génne yaay joxe dépense am na fi dañu am benn commune boo xam ne da nga naan maire ba danaan leen en tout cas jeudi ba jeudi daay recevoir ce qui veut dire que jeudi ba jeudi lay nekk maire bi donc bu fa nekkul yëpp adjoint baay liggéey sama maire ba de tant qu'il est là boo demee mu recevoir la mais uute naa sama maire man Aline Mar nga xam ne moom amul bureau mbedd mi mooy bureau moom foo dajeex moom audience la foo dajeex moom kooku xoola non mais maire bu mel noonu amul Aline Fall Mar ma koy nuyu bu baax mais disponible moo tax ba koñ ba nekkee koñ ba léegi moom rek moo fay nekk maire mais année bi ñëw élection bu ñëw mooy gagné
Cette prise de conscience-là, de mettre la politique politicienne de côté, à terre, pour le bien-être de la population, c'est excellent. loolu lañ soxla. C'est excellent. loolu lañ soxla bu ñëpp defee noonu rek mu baax. ay te yéen kay groupe des médias dafa ñëw tey jii léegi amatul lu ñu laam-laamee. kenn mënu fee wax ne bus bi film la bu ñu doon joué rek. Ah. léegi dañ doon laaj ay preuve yi génn. ay témoignages yu nga xam ne ni glaçant boo leen duñ waxee. sa yaram day daw. dinañ ci ñëw xanaa nag laam-laam bi jeex na. jeex na. ah tribune mi doon laam-laamee sax laam-laameetul. ma xosi leen. am na wala amul moytu koo gën sax nag. Oumou Kulthumi Diallo. lakk ba defuk dóom. Allah. jot nañu ko identifier. ay mbokkam démb témoignage bi jàll na fi jàllaat. def naa démb la ñu mujjee def autopsie bi sax d'ailleurs même pour ñoom ñaar ñëpp. waaw identifié nañ ne xam nañ ne ñoom la parce que def nañu autopsie. rescapé yi. famille ba baa ngi xaar koor yi. ñu doon wax naa ana blessé yi. Tribune. ba tribune yow mi doon wax naa ana blessé yi tey moom yow laay si yow laay dal yow. te yow moom tribune yaa yëg ci kaw tribune bi. waaw. tribune mi doon laaj ana blessé yi. blessé yi génne nañu wax te dinaa ci ñëwaat. yéen kay di ñëw ci. avocat bii di maître Babacar Ndiaye bokk ci avocat yi nga xam ne Ousmane Sonko moom ba mu demee xam nga maire bu Sangalkam dañu ko jàpp Pape Sow dinañ ci ñëw ci lii tax ñu jàpp ko parce que si mbiri Juan Branco yi jot nañu sa la bokk moom moo demoon doon ko taxaw waaye ba mu demee taxaw moom si Pape Sow bay génn la ñu ko téye moom it moom maître Babacar Ndiaye nii ndax dañoo jàpp ni bokk na ci ñiy yombalal Juan Branco mu dugg Sénégal koo xam ne dañ ne bëgguñu ko ci réew mi ku ko gis naka jàpp andil ñu. nga koy yombala. yow nga yombala ko mu dugg ci biir. du samay kàddu nag yéen kaay bee wax affaire Juan Branco la ñu ko jàppee moom avocat maître Babacar Ndiaye teg nañu ko loxo moo ngi ca sûreté yi benn Sangalkam maire Pape Sow et une vingtaine de jeunes arrêtés. gaa ñaa ngi ci liggéey bi de. waxoon nañ renseignements généraux yi xarañ nañ. Khalifa Sall nag fu mu nekk loolu merloo na ko torop nag. nee na ko nañu bàyyi jàmbur nañu bàyyi Pape Sow mii du ñàkk taxawu Sénégal la bokk man nag sama mbokkum tëngéej la bàyyi leen ko Pape Sow sama mbokkum tëngéej la bàyyi leen ko. mais il y avait damay ñaan njekk rek. il y avait un billet avec le nom de Juan Branco accompagné de Anatole ñu bëri naan déedéet c'est une fausse information est-ce que ce ne serait pas passé par là. Anatole mooy kan. ah dañuy def Juan nangam nangam. c'est son nom complet. Juan Branco tur bi sa la bokk Anatole. c'est son nom complet. xam naa ne ay Anatole ak yooyu yëpp moom dina ko tudd. c'est que Anatole est-ce que Anatole turam la est-ce que rédacteur en chef. dugal non turam la. wala code la woon c'est son nom complet. ah mais attends très bien. avion sa passeport. lépp day andi. ah mais attends. pour yow da nga gis dugal ñu mën a waaw pour moom mu mën a dugg. passeport la tamit. c'est son nom complet. wala daa wàcc Gambie ñu. Vox Populi ne fu mu nekk nii Juan Branco ni ngi koy wër de. tegaguñ ko gët. L'étau se resserre sur Juan Branco dégg nga après Bentaleb Sow mii kii di maître Babacar Ndiaye teg nañu ko loxo ci coowal Juan Branco mii bàyyi ñu Juan Branco waaye na leen teg lu mu tuddee kii boo xoolee kanamam gii Vox Populi ñëw ci attentat bu Yaraax ba noonu la ñu ko mën a tuddee bis bi nga xam ne dañ ci dóor ñaari cocktail molotov umpul kenn cocktail molotov Fama Fall 63 ans ma nga woon ca biir. Turbine mi doon laaj ani blessé yi. Turbine Fama Fall mi 63 ans ma nga woon ca biir mu lay nettali. ci yàlla. nee na bi ñu xam nga kii mag la 63 ans. oh. xoolal kanam gi ni mu laajte. Allahu akbar. gis nga kanam gi ni mu mel. àndoon ak sëtam. àndoon ak sëtam ci biir. en plus. nee na ñooñu bi ñu ñëwee bu fekkoon manifester rek moo leen tax a jóg dañuy gaaru bis bi ne wàcc leen doo ko taal. dëgg la. waaye déedéet. mooy wax de du samay kàddu nee na ku ki njëkk a ñëw dafa dagg saaga. arrêté leen bu fi nee na bu kenn génn yéen nit ñi am lu leen metti di ko manifester yéen ngeen nekk jox seen i soxla. waaw. rek wax kenn démocratie. sànni ci biir cocktail mo mais ada au moins nga évacuer nit ñi ba pare nee na noo nee xoolal ñu dóor cocktail molotov ci biir. mais réew mi il faut que ñu arrêté fii lii waxuma de Fama Fall mooy wax 63 ans. suñu yoon nekku ci am na ci film horreur dëgg la ñu dund. bus bu def ay mag ay xale nga dóor fa cocktail molotov nga taxaw war a taxaw di xool ñoom ñuy lakk nga mel ni kuy def dibi. parce que tout simplement àndul ñoo ak yow ci sa manifestation. nee na parce que ñoom am na lu leen metti donc ñëpp la war a metti
képp ku dox sa soxla complice nga. Fama Fall mooy expliqué. loolu noo ko mën a tuddee lu dul terrorisme. c'est du terrorisme pur et dur. waaye nee nañ seet. du moment que ñu ngi lay terroriser kay. nguuru Sénégal fu mu nekk sunu état bi sunu force de l'ordre nekk ci liggéey bu am solo. teg ci loxo nee nañu 12. ñaw. waaye 12 yi am na koo xam ne avoué na. nee na dëgg la. moom sa la bokk Dëwur Fall nii. bañ ko téye ñoom xam nañ du ñuy def waaye mujj naa nangu nee na 150 000 lañ ma jox. kese. pour faire la sale besogne. Dëwur Fall. pour rey ay nit. 150 000. kese. lañ ko jox ñu doon laam-laamee xëj na nag laam-laamee gi war na mën a jeex mi ngi nii ñoom ñoo wax moom xanaa nag lu waaye mën a laam-laamee. est-ce qu'ils sont conscients de ce qui. yow conscience ngay wax. conscience ngay wax 150 000 francs pour une vie humaine. ana ñu jàpp suuf su ànd 712 fa mu nekk nii lañ teyagum loxo vague d'arrestation dans les rangs de Pastef 712 détenus politiques. démb jeudi 18 membres yu Pastef placés sous mandat de dépôt. bokk na ca Toussaint Manga Bentelet Sow. trentaine démb wala avant-hier yoo xam ne ni déféré nañ leen sa parquet. da ngay jàpp de. Pastef fu mu nekk nii nee na gars yi dañ leen tëg bët. suuf su ba tey dañuy desandi sax. Mansour Faye moom wax fa dëgg neex yàlla tire sur Amadou Ba. laaj ma si lu ko metti. lu ko metti. fu mu nekk nee nañu tànneefu président Macky Sall moo yëm ñëpp kan mooy nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar Mansour Faye ba mu ñëwee ca ndaje ma ndekete. règlement de compte la doon def si. parce que dañoo jàpp ni ñëpp dañoo andi ay information comme quoi que Amadou Mame Diop candidat bu Marème Faye Sall ndax njabootam. nee na loolu yëpp amul ay dóor la dañ ko def ngir bëgg yàq deru Amadou Mame Diop lii ay calcul la. politique la. ay coups yu ñuy defante ci suuf nee na loolu dafa salte juste pour liquider Mame Diop qui est cadre militant maire député depuis 2014 aussi méritant que tous ceux qui sont autour de cette table certains l'ont présenté comme un candidat de la famille Faye ñooy wax ba tey de ñooy wax ba tey fu mu nekk tànneef gi doy na waar torop kan mooy nekk candidat bi Direct News ñëw na ci Mame Boye Diao moom nee na moom wax fa dëgg neex yàlla candidat la boo xam ne nañ ko jël au sérieux de moom si ñëw charte moom wax na boppam moom fipp na wax na li mu xalaat sa candidature est portée par les jeunes de la toile. de la toile. c'est que nag. toile bi nga xam ne connexion internet bi. moom jaaxal ak connexion internet bi ñu bloqué. xam waaye nga nag Mame Boye Diao mais nag bu fekkee si toile bi nga yaakaar nii. nañu gën a sérieux waay. TikTok dem na de da ngay VPN pour. mais titre bi du pour yàq. nga ne sa candidature est portée par les jeunes de la toile lañ wax. c'est lui qui l'a dit ou c'est. non non dana ma présidentielle dañ def benn étude. waaw ñu ne candidature am bi nag dañ ko war a jël au sérieux à prendre en compte waaye li ma si jaaxal mooy candidature am ndaw yi nekk ci internet bi par la toile ñoo ko porté. la majorité c'est des mineurs xanaa laaj ñu cër na beaucoup mi nga xam ne ci local yi moom TikTok rek la toppoon doon def. te bëggoon naa xam bu baax kan moo def sondage boobu. waaw war na def sondage oui. ku ko def. donc yow fexeel connexion bi ñu rétablir ko nu mel nu mu meloon sinon sa campagne du dem parce que ñu bëri xamuñu lu xew ci réew. toile bi de nax na ñu bëri. day metti de bu fekkee toile bi nga yaakaar Mame Boye Diao. tout ce qui est virtuel reste virtuel. nañ ko waxtaane rek lu ñu war a waxtaanee kay Les Échos nee na Karim Meïssa Wade Khalifa Sall tey jii lañ leen di fóot ba ñu set ci pressing bu mag bi assemblée nationale. ndax commission moom jàll na n'est-ce pas démb. jàll na démb. waaw tey la plénière bi. commission de loi bi démb jàll na. donc plénière bi tey la. donc ça va. mooy day dëpp gi. comme bële passé lay doon rek. day ñëw rek romb kon Karim Meïssa Wade day ñëw. léeg-léeg la laa. lettre boo dugal ci boîtier poste bi rek. mais Karim bu ñëwee nii ba kàtt bi dañ koy battre waat de Khalifa Sall wala officiellement mu war a kii nii. battre coupé. ñu war a xool kan mooy buuru bu dee ay picc dañ naan buuru kaar ki mais chef de l'opposition dañ koy xoolaat fi mu ne. dañuy battre waat carte gi. waaw. Bougane day ñëw taxaw imposé wu. bu baax. waa Pastef nee nañu doonte ndem si yàlla Pastef dañuy wax waaye ñoom pareeguñu. après mu des ban liste nag la ñuy bind turu candidat yi fas yéene dem février.
ban liste lañ koy dugal. parce que ñëw bi taxagul mu nekk candidat. waaw candidat processus la. il faut le parrainage. voilà candidat processus la ba mu aboutir ci une déclaration officielle boo xam ne conseil constitutionnel validé na. ne ñii mën nañoo dem seen liste baax na seen dossier baax na ñii mënuñoo dem parce que. buñ fi dugal ay ndëgg sërëxal rek nañu ko jéegal. mu nekk daal en tout cas lu mu ci manti doon tey jii la carte gi di leer le projet de loi passe en commission avec une écrasante majorité 4 députés ñoom ñëpp waa Pastef lañ nee nañ mukk voté wuñu d'accord uñu. kan pour le retrait donc Birame Souleye moom dafa dugal kii am na si kenn koo xam ne daa maanu. mais 4 yi moom dañ ne mukk du ca daal Birame Souleye Diop introduit un amendement pour le retrait du terme électeur sans succès yéen kaay bi moo ko wax de ña nga ca ba léegi rek. ña nga ca ba léegi rek. waa Touba. ña nga ca ba léegi rek de jour de vérité la tey Karim Meïssa Wade Khalifa Sall ñaari cas yi équation à doubles inconnus fu mu nekk ne amatul inconnu équation bi moom tey la député yi di trouver inconnu yi moom Khalifa Sall Karim Meïssa Wade réhabilitation bu ñaari cas yii tey jii la ngay leer kaa sama mbokkum tëngéej bi Abdourahmane Diouf bàyyi leen ko xel borom xam-xam la. ah oui. Abdourahmane Diouf borom awale daf leen bëgg awale ci yoon bu baax bi. nay leer entretien spécial la def ak nag waa bés bii le jour le bus de Yaraax c'est un attentat terroriste moom ëpp wiiri wul jaari ndaare wu moom Abdourahmane Diouf nee na bus Yaraax bii attentat terroriste la moom boobee baax la dissolution de Pastef est excessive et précipitée na leer waxu ne peut-être du yoon wala yoon la waaye nee na en tout cas niñ ko defee gaaw na trop Idi devait avoir honte moonte de moom si daara Idi la jaar de Abdourahmane Diouf waaye Idi nee na daf ko décevoir. Idi nee na daf ko décevoir moom si boppam nee na Idi wax fa dëgg ne xew waroon ngaa mën a ruus nag lu tax bu nekk tëngéej ci digg bi lay jaar de Abdourahmane Diouf waroon ngaa ruus a wax ne dem laa décevoir. da ko waroon ruus moom it ay rusante la ci diggante ku si nekk yaa ngi xas sa morom. non comme Idi moo ko waxoon loolu. naka moom nee na Idi waroon na ruus a wax loolu waaw. wax fa dëgg neex yàlla. wax na de en tout cas Abdourahmane Diouf borom awale di def liggéey bu am solo laa la wax temps yi mu ngi def liggéey bu am solo toog leen di xool gis nga comme Bougane ni muy def nii. ah yow sama tonton. anamu. Ndiaye. moom nee na candidat présidentiel 2024 Serigne Mbacké Ndiaye sera investi à Ziguinchor sama mbokk mu xombal la en tout cas wax na. sama sera tonton investi. la. ah sa tonton la tamit ñu nuy baax sa tonton Baye Ciss bu Kaolack. ah waaw kooku mooy sama meilleur. liggéey baa ngi avancé nag. bu baax. man gis naa keroog photo yi. oui mais liggéey baa ngi avancé. bu baax a baax. modernisation grand travaux yu Medina Baye. xam nga gàmmu gi léegi mu ñëw. léegi mu dikk te gën naa ne avant gàmmu gi liggéey bi dana yem. dafa mois de xarañ. septembre. mois de septembre. 25, donc 26. doyen Baye Ciss mi ngi def liggéey bu am solo ci liggéey bi ñu ko dénk muy grand travaux yu Medina Baye. en tout cas mi ngi fi def liggéey bu am fin solo. septembre. te gis naa ne moom mi ngi avancé bu baax nag liggéey 1 2 3 mu sol kii bi. casquette bi. casquette bi pour sécurité bi dem ci chantier yi mais looloo am solo looloo am solo le solo yéene kaa ne tey la tey sunu gaynde yi yaakaar gu tas la ñu amee woon bi ñuy doog a démarrer mais fu mu nekk yaakaar gi yëpp di kat na final bi sunu diggante ak ki nga xam ne moo di Nigéria daje nañu ñetti yoon 2005 2017 2019 ci final tey jii bu ñu amee ndam ñetti yoon ci final. waaw ñetti yoon ci final ñi ñuy dóor. tey jii bu ñu amee ndam mooy sunu 12e trophée elles l'ont fait finalement. ci 20 final finalement kay ah ñaaw. wallahi c'est ce qui montre que nous on est un peuple très sensationnel et pas solidaire. bu ñu booloo rek dara du ñu jomb. barki yàlla. les lions la sensation qu'on près du premier sacre suñu gaynde tey ñëpp na focus ñu def si ñoom. bu ñu leen catu rek. il y a des gens qui souhaitent le malheur pour notre pays. Abdourahmane Diouf moo ko wax nga dëgg de tout cœur wax nga dëgg de ñoo xam ne dañ naan na Sénégal tàkk rek na Sénégal tàkk rek. tàkk. bari na fi de ñoo xam ne na Sénégal tàkk rek moo leen intéressé. dañoo xamul ne jàmm ji si boppam intéressé dañoo xarañ rek. waaye nag waa parti socialiste dafa mel ni ñoom it charte bi ñu signé. ci biir benn bokk yaakaar intéressé wu leen de. ah. dañoo déchiré charte bi ndax kon waa parti socialiste dañuy am candidat am déet xamuñu en tout cas Abdoulaye Wilane nee na casting li ñuy regretté moo di casting bi ñu def kii nga xam ne moo di Makhtar Cissé si ndajama am fa woon place ndax du candidat kon lu mu fa doon def en tout cas moom sentir na ne ñu ngay doxale noo xam ne nii xel tey na ca na leer waaye malheureusement kii amul de Odia. Mame Sidi am na ko. doo ñu jox Odia.
le point dafa ñëw ci El Hadj Dia ambassadeur itinérant ambassadeur itinérant la moom nee na nag l'histoire retiendra que c'est le président Macky Sall qui a ressuscité le chemin de fer ndax chemin de fer bi démb dem na ba Mbacké Touba. Diourbel Mbacké. def nañ test bi nee nañu nag njort nañu ni kon ren jii ñii di màggali dinañ jël saxaar si. comme ni ñu ko daan def saxaar si rek. je pense que temps yële tam jóge woon nañu Thiès dem ba Diourbel. waaw il y a je pense à peu près un mois. xam nga loolu charme màggal bi sa la bokk jël saxaar si rek di dem. waaw parce que saxaar si li mu mën a yóbbu ci nit. waaw. ci benn voyage. temps jëmbat gi bu ñii di jaar si camion yi ñuy jël saxaar si loolu charme màggal bi nga gis am na waykat bu ko wax. ndeysaan. xaw ma Yoro Ndiaye way am solo la ci def nag ndeysaan. aywa dama fàtte way bi ne kon ma wayloo ko Asma. wayloo ma tey moom xam naa dina xaw doy waar waaye nag sant yàlla. da ngay miime. damay miime nii. merci beaucoup Mame Mbaye ci li gën a fës ci yéen kay ana li gën a fës ci boppu xibaar. muy ay député yi nga xam ne tey jii dañ leen convoqué ñoom député yi sa pencum ndawi réew ma plénière bi tey jii ngir nag modification code électoral bi njortee sañu ni kon bu lépp anto Khalifa Sall Karim Meïssa Wade daañu mën a samp seen dënd ci élection yi ñuy dëgmal xam ngeen ne kon parti Pastef nguur gi wax ne ko daf koy tas yëbbal nañu leen nag daanaka notification ba nga xam ne moom moo koy dëggal démb la ñu ko jox ki nga xam ne moo di Birame Souleye Diop bokk ci kenn ci déclarant yi ba noppi vice président yor wàllu structure bi waaye nag ma ne sañ jàpp na bu ñu sukkandikoo ci juriste yi di Pape Ahmadou Mbaye ñii di waa Pastef manees nañu am fu ñu langaamu ba léegi ngir ñu mën a bañ a tas seen parti boobee ñàkkum soble si ci marché bi daanaka daañu ko waxtaanee ci biir jotaay xibaar ak ay leeral yu bawoo ci directeur bu exploitation bu agence bu régulation des marchés mu ngay daal xel yi ni kon nag wàllum gel bu importation oignon yi bàyyi nañ ko levé nañu ko bu yàgg doonte nag mat na léegi ñaar fukki fan ak juróom ñu ngay xaarandi lu toll si ñaar téeméeri junni ci ay tonnu soble ngir ñu dikki fii ci réew mi tey ji ci samedi bi tàggat yaram finalu Afrobasket jigéen ñi lay doon ca Kigali suñu gayndee war a jàkkaarloo Nigéria 16h lay doon dañ ci ndax sax na fàcc bi la jot ay xibaar parce que ne ko ndax keppal yéen kaay xëy dëxëñ ndax mantulaay ci bundooy faram fàcce Guinness kis lay doon